waaw DJ Sad ñoo ngi lay fay tey jii ñoo ngi rafetlu seen teewaay fii ngeen ñëwee ci biir kër gi dugg si ci sama biir kër mu nekk kër goo nga xam ne këru famille la bu mag di këru ngéwël yàlla defit ma nekk fii ak samay soxna ak samay doom macha allah di dundal nag aar dundewuñ ko mais ñun dañ koy dundal parce que bu ñu ñëwee fii tey ci xool fii ci studio bi fi mu nekk muy kër Mbaye Fall Daaru Salaam Ridis nga xam ne ñun am na lu nu namm ci aar bi pour dox ci sunu carrière wane sunu talent kon nag bu fekkee yàlla dafa def ngeen ñëw bàccu ndongoloo ku ne xam ko ndax maa ngi yéen di woon fii ca jàmm gën la ba yàlla indiwaat ñu fii ñu dëkk fii mu nekk nit ku baax ku ñàkk ki ñaan ko nga xam ne day jàppale jeune talent yi ci dëkk bépp mu ànd ak yow nga nekk xale bu yaru macha allah kon bu ngeen ma seetsee rek man yaakaar naa ni loolu dama ciy kontaan bu baax justement nag ci wane sa talent ku ci ne xam na ni bàcc temps yi mi ngi def ay jéego yu mag ci banlieue bi di jàppale jeune talent yi ku nekk wane sa li ngay liggéey loolu lu am solo la yal na leen yàlla dooleel. bon gars yi ma nga xam ne ñoo bokkoon benn groupe it yàlla def na ku mel ni Jibi di sama xarit di sama doomu ndey ku ne xam na ko moo nekkoon ci USA di ko jouer Daouda Ndiaye Kumba Gawlo Papis Ndiaye mi ngi nekk ci Thione Seck di jouer Wally clavis Modou Mbaye jaar na fa moom it mi ngi ci Pape Diouf mooy tëgg tama yàlla def it man ma yor sama groupe nag sama biir kër formé ay xale pour que ñu war a ànd doxal ci musique lu am solo ndaanaan yu bari fii wax dëgg yàlla ànd na ma ak ñoom accompagné naa leen boîte yu bari joué naa fii ci Sénégal. mais père lan mooy en 1981 nga commencé tëgg Bersa groupe mais dañoo gis yow ba lii bokkoo gisuñu la nga ànd ak benn artiste bu mag wala sànq lim nga benn Go Ndiaye est-ce que mën ñoo wax dara si Go Ndiaye. waaw kooku dëgg loolu ma wax dama leen ni sama rakk la di sama xarit ma yar ko ci théâtre lañ jëkkee ma bàyyi ko ci théâtre man def musique nekk groupe di fa ba yàlla dimbali ko man mu ñëw nekk xale bu am jom am talent man li muy def formé groupe am Tëngéej ba yàlla dimbali ko tey moom gis nga li xam ngeen ni Go macha allah fu ay nawlem yegg ma nga fa yegg mais nag ñun percussionniste yi ci banlieue bi ñu dëkk danoo ñàkk ñu nu jàppale. ñàkk jàppale gi nag mooy waral tardement yu bari di am. ndax bu dee biir Dakar la ak feneen groupe ya fa nekk ñëpp dañu am ñu leen encadré jàppale leen di leen pousse ba nu yegg fa nu yegg man bi may beroog sama groupe fii lu fi nekk du état du dara du kenn moo ma ko may yàlla ak yonent bi ak sëñ Saliou Mbacké moo ma ko may maa ko jëndal sama bopp. léegi nag su fekkee da nga bëgg di jënd ay instrument di dajale ay nit des fois sax nga joxe ay transporteur moyens yi du ko mat bëgg di fay sa courant fay sa ndox say doom di lekk. dëggantaan. Ngolo